tey jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziara leen baal àq di leen baal naa fi la guddi fukkeel gi ñu nekk ñeenti rakka ginnaaw faatiha ayatul kursi yu benn yoon suratul xadri maanaam inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor. Touba ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h24 Diourbel ñu ngi jàpp 5h29 di dog 19h26 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h31 di dog 19h28 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h22 di dog 19h19 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h29 di dog 19h26 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h19 di dog 19h16 Louga ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h22 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h29 di dog 19h26 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h22. xool yu baax yi yépp ngi bég ku jullit sañoo bañ a bég cant ñel na buur bi nu moom def ko rekk lan ko deseel baalu naa alxaq xarit bala xaq baal ma yawit lañ goreele ñooñ sawaraay soppi mooy ya def ko ngëneel